dafa mel ni bu lay sonal yow ci yow lay tàmbaleen kon ku bëgg sam réew am stabilité da ngay fonk éducation da ngay fonk worma donc loolu moo tax ma ne baylaat maa ngi inviter les autorités à réfléchir pour mieux protéger ce symbole c'est pas un déguisement ku mu neex sol ko ñun de maa ngi fàttaliku ñun de bi ñu commencé sol baylaat jamono yooyu dañ nekkoon étudiants yoo xam ne ñu ñëpp a yemoon ci njëlbeen jigéen sax daan nañ ñeme woon nañu bu ñu solee pantalon ak chemise jigéen ñeme na ñëw jox ñu loxo ñoo moromi étudiants yëpp a yemoon ndax loolu fa doon dox mais bi ñu commencé sol baylaat jigéen ju ñëw boo nuyoo suñu morom jox ko loxo yi boo agsee ba ci ñun da nga naan sëñ bi sukk te kenn du la ko wax kon ça c'est une protection buy wane ne kii il est engagé parce que l'habit ne fait pas les moines mais où est-ce qu'on verra un moine sans habit quand même nañu waxante dëgg toujours habillement bu fekkente ne day renvoyer à des valeurs ñëpp ko war a fonk dans l'intérêt supérieur de la nation il y a un programme qui sera décliné tout à l'heure julli waxtu julli dafa jot programme bi dina wane fii ba màggal 50 ans yi nan lañ ko nar a ànd ak yéen di leen woo ngeen ñëw nag ñu ànd xam ne information di ko yaatal nañ fexe ba mu doon lu amal njëriñ nit ñi waaw sooy yaatal information boo xam ne day gën a dimbali nit ñi ci seeni valeur na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yàlla kon yàlla nañu yàlla boole dimbali nangul ñu te itam lii itam ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te daje cee ngërëmal sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu dem julli rek bu ko defee bu ñu ñëwee ñu mën a tàmbali question yi si ñu su tontu ci incha allah